abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki université Abdoulaye Diop Bichri 2 yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan sunu borom boole nu jéggal te nangul nu suñuy ibaadaat te gën ñoo saxal ci ak taalibe te rafetal ko te sëriñ bi gërëm lépp mu ngi nuyu kilifa yu tedd yëpp di nuyu borom xam-xam yi ci jataay bi di ci amal ay waxtaan yu am solo di sant soppe yëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di tuub tam ndax ñetti waxtu lañu waroon a door waxtaan wi waaye ma nekk ci ay yitte ba léegi sax jeexul maa ngi ci tali bi waaye rek nu àggale yéene ji ci seen téere Masaalikul Jinaan ci bunt bi ñu taxawee woon tey jii ñu war a jël bunt bu soxal ñi ci bàmmeel yi incha allah kon su ko defee ngeen teewlu yàlla nañu yàlla defal samaa wa taa jërë ngeen jëf seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri mu ni kon nga wattu mooy nga sàmm say nokki al anfas mooy firi ay nokki yi doomu aadama di am ci àdduna nga xam ne yàlla ku ne may na la nangami nokki bu say nokki matee sa dund jeex ci àdduna waaw ñu ne ko lu tax nag kon Mbàkke nu war a sàmm nokki yi mu ni li an na kulla nafasin ngir niki bépp nokki rek bu doomu aadama am min rajulin tukkee ci camsi ci nit ki ñu ne ko waaw mu ni jëw xëratun dafa nekk wurus woo xam ni nafisatun aji gànjaru la nafisatun aji foor la aji cher la te mu nekk nag loo xam ne lam tan jëli kenn gisagu ko lam tan jëli kenn tëggagu ko waaw kenn tëggagu tey doomu aadama benn nokkeem bu ne rek mu ngi nekk wurus piir wurus wu gànjaru nokki ak a foor nokki kenn du ko fowe waaw yàlla may la nokki xañ ko say morom seen nokki jeex ñu dem tëdd ca sëg ya yow nga am ci loo xam ni ci caaxaan képp nga koy jeexale kooku dara jaru ko kon benn nokki nit ku yeewu mën na cee liggéey lu dul jeex ñi nga xam ne sax àdduna képp la ñuy wut am nañu farlu ci seen nokki boo xoolee mbokk américain yi ñaari seen dund gépp dañuy wax ni time is money lost time is never found again nee nañu bépp waxtu boo ñàkk doo ci jotaat kon nag l'argent ñu ni kon le temps c'est de l'argent nit ku nekk jamono ji mu am waxtoom kooku mooy koom-koomam bi gën a rëy kon sa waxtu woo war nga koo régler ba loo ci war a def nga bañ koo sàggane su ko defee nag ñun ñi bëgg nag am sunu àdduna boole waale ci amit ëllëg alaxira kon ñoo war a gën a fonk sax tubaab yi sunu nokki yi moo tax sëñ Tuubaa ni nokki nag ki muus te amee ko benn nokkee mën na ci liggéey loo xam ni tubaarkàlla waaw su yeeboo mu ni kon yumkinu an yastariyal kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha mu ni yumkinu dana jàppandi an yastariya ci mu jënd ci alkanza banque ba biha ci nokkeem googu banque boo xam ne laa yatanaha déet muy jeex xayruhu yiiwam wa fantabiha yeewul sa benn nokki boo yeewoo mën nga cee jënd banque boo xam ni du jeex xéewal ga xay nekk da nga ci am compte bancaire bu duun boo xam ne du jeex sa benn nokki rek mën nga ci am lu rëy rëy loo xam du jeex benn nokki doomu aadama nga xam ni ëllëg yow mal xiyaam bu ñu jëlee say tuyaaba sëf ko teg ko mu fees balance yëpp ngir tuyaaba ju bari te benn nokki moo la ko jural benn nokki nga def ko ci jataay bu yàlla gërëm wala nga xool ko alquran wala nga julli ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam wala nga digle ci lu baax wala nga tere ci lu bon loolu rek man laa jural gànjar gu dootul jeex kon nanga ci yeewu mu ni ixlaau abdin nafasam min taa yoojibu xasratan lahu fi saa mu ni ixlaau abdin mu ni neenalu jaam bi nafasan benn nokkeem min taa ci ñàkk a topp yàlla min taa ci topp yàlla neenalu jaam bi nga am wenn nokki neenal ko ci topp yàlla waaw waroon koo def ci topp yàlla nga dem neenal ko ci leneen lu amul solo loo xam du topp yàlla moo tax mu ne ixlaau abdin neenalu jaam bi nafasan benn nokki mintaa ci topp yàlla yoojibu dana waral xasratan ak xasaru mooy ak perte lëkoo ñeel ko fii saa ca bis penc ba ñuy taxaw ca waxtu wa allahu akbar
mu ni nag comme lii xew na te man maan ko wax man sëñ Tuubaa kon yow miy dund lan moo war a nekk sa yitte mu ni faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayrin hëda mu ni kon faxtani man na nga màng baaqiya umrin aji des gis ci sa dund na nga màng mboolem lu des ci sa dund gi na nga ko màng kon sa dund gi nga xam ne qad mada wéyoon na bi gayri taatin ci lu dul topp yàlla wën hëda te nga buur lil xayri jëm ci aw yiw waaw jëm ci yiw wa comme lii moo xew daal yow mii dund gan gaawal man daal yee naa la man Seexul Xadiim nee naa la ñi ci bàmmeel yi daal li nu gën a bëgg mooy jël siwaat ci àdduna ñoom gaawaat am fi dund lu dund gi néew ngir ñu dabaatal yiwu leen rawoon yow mi deewagul nag ëpp nga leen tuuti sens ndax am nga tuuti fan yu la dese kon nag li la war màngal gaaw li la dese ci sa dund gi nga xam ni wéyoon na nga yóbbu ko ci loterie wéyoon na nga dem ko ci làmb wéyoon na nga ne ci musique wéyoon na nga ne ca football ba wéyoon na ngay caaxaan wéyoon na nga daan fecc wéyoon na nga nekk ci sag mooy yàlla kon loolu lépp daal comme wéyoon na raw na la te toppoo ci yàlla yow te dund gi am na lu tuuti loo dese li ma lay dénk daal mooy màngal li nga dese gaaw jox ko yàlla wan xëdaa te nga buur mooy ànd fëx lil xayri jëm ca yiw wa gaawal gaaw dem ca yiw wa ndax yee naa la gaawal kon nga jëm ci yiw wa xablu fawaatihi lu jiitu ak rawam waaw lu jiitu ma lay raw de gaawal bala mu laa raw gaawal ba muy nekk loo xam ni di sàggan ba dee xëy ni këlëb daal dara jaru ko gaawal bala mu lay raw xablu fawaatihi wala taxful te bul sàggan abad faw te bul sàggan faw wala taxful te bul sàggan abad faw anil muraaati li baatinil jasad te bul fàtte ba sàggan ba faw anil muraaati ci sàmmonteeg li baatinil jasad sa biir yaram waaw lépp lu aju ci sa biir yaram rek bul fàtte sàmmonteeg moom da nga sàmmonteeg làmmeñ wi yàlla la ko dénk te làmmeñ wi ëllëg day wax làmmeñ wi ëllëg lu mu waxoon dina ko nettaliwaat na nga sàmmonteeg tànk yi ndax foo doxoon jëm fa bu ëllëgee dina ko leeral na nga sàmmonteeg bët yi ndax lu xaraam li nga doon xool da koy nettali na nga sàmmonteeg nopp yi déglu lu xaraam it yàgg koy dafa yem na nga sàmmonteeg loxo yi lim doon laal pëy mi li nga ci jëf awra yi li nga ci mooy yàlla yooyu yëpp nekkoon sa yaram daal ba mu jeex sàmmonteel ak lépp sa biir yaram ndax lépp ëllëg day nettali mu ni wëkkun te na nga nekk uqay yi yow sama mbokk si waaw uqay yi yow sama mbokk si wëkkun na nga nekk daabital xawaas di aji takk say yëg-yëg waaw xawaas alxawaas ci arab mooy firi ay yëg-yëg moom la tubaab di wax les 5 sens nga xam ni tey nit ku ne am na 5 sens yu yàlla booleeg moom am na luy yëg cafka am na luy yëg laal boo laalee dara sa loxo yëg ko am na luy yëg ci dégg-dégg am na luy yëg ci xeetu yëg-yëg yooyu juróom la ba leen juróom benn la ñuy wax 6e sens nga xam ne kooku yàllaa koy booleeg nit nga xam ne intuition moo ko yëgal yooyu nag nga xam ne ay yëgukaay la yëpp ne na nga ko takk ba mu dëgër nga ciy yëg lu baax lu neex yàlla fii kulli waxtin ci bépp waxtu nee na ci bépp waxtu xaafisal anfas nga di aji wattu say nokki yàlla da koy contrôler na nga ko wattu kon di ko def ci lu neex yàlla mu ni faslun lii teqale na mu ni wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati mu ni wa argabul asyaai ngën ngaa xemme muk mbir yi lil amwaati ñeel way deeya raddun moo di ak dellu ila dunya ci àdduna maal xayaati àndaaleeg dundu ga li mu bëgg a wax moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy ñi ci armée li ñu rob leen ba noppi ñu faatu boo demoon tey fëgg leen maanaam mbir yëpp liñ ci gën a xemmeem gën koo bëgg muy seen soxla bi gën a far ci seeni soxla mooy yàlla dimbali leen rek delloo siwaat leen ci àdduna bi leen raw Sëñ Tuubaa nee na ñi ci armeel yi ba seen dund jeex boo demoon fëgg leen tey duñ la wax visa laa bëgg duñ la wax oto bu ma ñàkkoon laa bëgg
duñ la wax kër gu ma tabaxul woon laay wut, duñ la wax soxna su ma takkul woon laay takki, duñ la wax xaalis bu ma ñàkkoon laay dabu. benn soxla daal moo gën a not ca seen soxla ya, mooy yàlla may leen temps ñu dellusiwaat ci dundu àdduna gi, mayaat leen accordé leen benn temps. nee na daal loolu mooy leen gënal ñu dundaat tuuti rek. mu ni walaw suwayatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. mu ni walaw suwayatan donte nag askaa la. waaw askaa mooy matul sax waxtu, lu tuuti donte wenn su waxtu sax la ñuy amaat ci dund gi bëgg nañu. bu leen yàlla waxoon tey ñu ne ko may ñu rek ñu delluwaat gaaw àdduna. fa xat moo tax sëñ Tuubaa ki baatu fa xat mu ni kese dong. waaw askaa dong li yaamalu ngir ñu mën a jëf saalihatan jëf ju yiiw joo xam ni tanfaahum dana leen jariñ in qafalu ndem dellu siwaatoon nañ. waaw kon tey ndeke ñi faatu li ñu gën a bëgg mooy dellu siwaat ci àdduna. donte yàlla da leen di may 20 minutes bëgg nañu, 30 minutes bëgg nañu, benn waxtu bëgg nañu, bu matul waxtu bëgg nañu, ñu gaaw dabaatal yiwu leen rawoon gaaw ngir bu ñu delluwaatee fële ci seen bàmmeel am lu leen dimbali foofa. loolu la wax. wa bi tasadduqin ak ci sarax lu am doole la. sëñ Tuubaa wax na ci téere bi soriwul ci kanam tuuti ni benn sarax mën naa fekk juróom-ñaar fukki deeyeen yu ñaaw. kon ci saraxe wa bi tasadduqin ci saraxe. wa jazbil maali ak ci di jël xaalis bu bari bu takku. wa jazbil maali di xëcc xaalis bu bari. waaw di ko def gas bu maanaam di ñoddi xaalis bu bari, di dajale xaalis bu bari ila zawil xaaji di ko jox borom xaajo ya. kuy dimbalee koo xam ni ku tabe lay doon, lu ko yàlla may ci wërsëg muy dimbali ñi am aajo. ñaare mu bañ di leen gàntal, di leen may te jëmmi yàlla tax. moo tax mu tekki li wàcc xilwaali ngir jëmmi yàlla mi aji méngoo lépp tax nga leen di may, leen dajale xaalis bu bari di maye. mu ni la siyama rawatina faadilatul ayaami ca bisu ngëneel ya. waaw joxe baax na, waaye joxe ci bisum ngëneel it gën a tee baax. bàyyi ba leelatul xadri nga maye mooy gën a baax. bàyyi ba gàmm jot ngay maye day gën a baax. bisu ngëneel la. bisu aljuma ngay saraxe day gën a baax. kon moo tax mu ni faadilatul ayaami bis ya nga xam ni boroomi ngëneel lañu. maal aqaaribi àndaaleeg jege ñaale ya. ba tey saraxe tam jox ko ki la gën a jege ëpp doole, jox ko ci ca jàmbur ba. loolu tam lu mat a xam la. saraxe tey war ngaa jël xar jox ci jàmbur ya. sa kër am na ñoo xam ne loolu bëgg nañu ndawal, jox ko sa kër ñu lekk. waaw bu ko defee nga am yoolu dundal sak njaboot, am yoolu dimbali ñi la jegeñ door a jox ci mbedd ma. waaw su ko defee kon ñi la gën a jege tam war ngaa maye xaalis, am ngay mbokk yu la jegeñ nga tibb ca joxe. te tey da ngay dundalaale mbokk te yàlla digle na ko sàmm ba pare di amaale yoolub saraxe. wabil azami ak ca ñu màgg ña. ba tey la ngay jox ko màgg koo xam boo ko joxee da koy jaamoo ji yàlla, ndax tey jox nga ko xaalis wóor la ni bala moo rees mu jaamu ci yàlla moo ëpp doole tam day gën. ba tey ko wabil azami. waaw kon ñu taxaw yi foofu. seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. lu ci dëng man la, sama ñàkk xam-xam ak sama ñàkk fasaxa ak sama ñàkk dégg. lu ci jub Cheikhul Khadim mi nu ko taalifal ngir jariñu ci tasawuf. yàlla ni yàlla defal dégg ak topp. yéen baal du xaq. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndegam kon nee na benn waxtu woo sàggane ci neenal ko ba toppoo ci yàlla dina waral ak perte ak asaru ci bis penc ba. ki nga xam ne moom nag moom dundam gépp ci caaxaan la ko def ba màgget ci. waaw am na ñoo xam noonu la ñuy dunde. am na ñoo xam ne fi mu ne ba seen dund di jeex ñu ngi musique. am na ñoo xam ba seen dund di jeex ñu ngi baal. am na ñoo xam ba seen dund di jeex ñu ngi carte xaalis. am na ñoo xam ba seen dund di jeex ñu ngi naan sàngara. am na ñoo xam ba seen dund di jeex ñu ngi fanaan ci jigéen ñi. waaw noonu rek ba seen dund xëy jeex. loo tax mu ni kon amma isa axlaytaha ndaal su fekkee nag neenal nga ko wéetal nga sa waxtu woowa nga amoon fil maasiya cik mooy yàlla fasaaka xamal ni loola xusraanun ak perte la mubiinun gu fës gu feeñ fadriyaa na nga ko xam. waaw na nga ko xam bu fekkee yow moom sa dund gépp ci caaxaan rek xamal ni perte nga moom jarul ngay laaj dara koo mën a àndal perte nga. mu ni wa amiril awqaata bin nawafili baadal faraidi bila taxaafuli. mu ni wa amiril awqaata mu ni na nga dundal wa amir na nga dundal al awqaata waxtu ya bin nawaafili ci ay ndolleen ci ay naafila. waaw waxtu yi nga am bu fekkee sa farata mat na tamit na ngay def ay naafila.
julli nga tisbaar ba noppi wutal sa ñeenti rakka dóoraat ci kaw wala juróom-ñetti rakka yaa xam julli nga timis ba noppi dóor ci sa yeneen ñaari rakka wala sa juróom benn rakka wala sa juróom-ñetti rakka moom daal bul neenal dara. pare nga ci julli gi jëlal sa kurus salaatu ala nabi du doy jullil ci yenantu bi defal istixfaar tuub du doy foo toll yaa ngi tooñ xoolal alquran jàngal xasaayit yi waxal lu baax yëpp rek ay nawaafil la dalay dollil sa ndolleenu xéewal ca bis penc ba moo tax mu ni wa amiril awqaata na nga dundal waxtu ya bi nawaafili ci ay naafila baadal faraidi ginnaaw boo matalee nag farata ya day bañ nga nekk di naafila dafa goo farata yàlla moom nanguwul nga yor bor fayoo ko di lebaat déedéet moom kay bala ngaa def dara la nga xam ni moom mooy farata na mat sëkk bala ngaa jublu ci ay naafila waaw mu ni bilaa taxaa fuli ci lu àndut ak càggante nag bul càggane benn waxtu bu ko sàggane mu ni wa hakaza naka noonu bi saw mi ci koor ga wal awraadi ak wirdi ya wa zikri ak tudduka yàlla moo xam jàng alquran wal fikrati ak xalaat mbirum sunu borom fii tamaadi ci wéyale mooy ci sax ca waaw naka noonu maa ngi lay dénk nee na bi saw mi ci ngay woor bul yem ci wooruk farata képp muy sahru ramadan waaye bu jàllee tam del def weer wu jot nga woor ci ñetti fan sa tuyaaba day gën a bari rek moom la ñuy wax sawmu daawda mooy wooru yarantu yàlla daawda alayhi salaam nga xam day mel ni wooru giiru dund ndax benn yàlla da koy fay fukk su fekkee weer wi ñetti fan nga ci woor ñu fay la bu ne fukk muy fanweeri fan kon weer wépp nga mujj fara woor boo ko saxoo noonu rek weer wu ne nga am ñetti fan mel nga ni ko woor sa giiru dund moo tax mu ni wa hakaza naka noonu bi saw mi na ngeen góorgóorlu kon ci di dolli ak jaamu yàlla ci woor wal awraadi ak ci ay wird yi du doy bu dee yaa sataaru nga man yaa sataaru baax na lool yaa sataaru boo ko mënee ci 901 baax na lool yaa latif boo ko mënee ci 129 baax na lool ba tey yaa qahar boo ko mënee ci 306 baax na lool yëpp ay secret la yoo xam ni gaa yi xam nañ ko bismillahi rahmaani rahim ci safasun bi 787 secret la 12000 yi secret la 114 yi secret la naka noonu alam nasrah laka sadrak nga koy def ci 903 secret la nga koy def ci 103 secret la bari nañ waaw bari nañ turu yàlla yi moom bari na boo ci man rek moo tax mu ni wal awraat ak wirdiya wa zikri ak tudd yàlla jàng alquran moo ci jiitu jàng xasaayit yi def salaatu ala nabi yëpp dugg na ci zikr wal fikrati ak ci dee nga xalaat ndax nit ci xalaat diggam ak boroomam mën na ci amee tuyaaba joo xam du ko am ci jenn jaamu yàlla ndax nit mën nay jaamu yàlla te fi mu ne mu ngi lijjanti bor ya mu ngi lijjanti carte ga mu ngi lijjanti nangam mu ngi lijjanti kër ga waaye tey ci jaamu yàlla mën ngaa koo bañ a amee loolu waaye ci xalaat rek nga am ci loo xam ne mënoo ko am ci jaamu yàlla toog di xalaat yàlla kawteefi di xalaat suuf si di xalaat asamaan si di xalaat ni yàlla tëralee di xalaat doomu aadama ni muy juddoo di xalaat jigéen ju wéradi ni muy yore doom ci biiram di xalaat ci kawteefi sunu borom yi di xalaat lii xool ci man lii gis ci man lii dégg ci man di xalaat doomu aadama bu wàccee liggéey lu tax yëgatul lii may yëg nangam yooyu yëpp di la delloo ci sa borom muy xalaat muy alfikr mu ni fi tamaa di nga def ko nag ci wéyale foo toll nga nekk ci loolu mu ni wa bi tasadduqin ak ci saraxe mu ni nag yow mi faatoogul bul yàq sa temps ndax temps dafa foor kenn du ko fowe te bu jeexee rek jeex na nit ku nekk li nga am ciy nokki bu jeexee jeex na waaw amul benn werante nit ki xam nga nokki bi nga xam ni da ngay jël ak bi nga xam da ngay génne saa bu nokki gi matee rek sa dund war a jeex dootoo jël benn nokki àdduna li nga yoroon ngay génne di ko jeexam su boobaa mooy waral doomu aadama bu ci tollee day mar mu doy waar waaw loolu nag lu mat a bàyyi xel la ku sa nokki mat rek c'est fini say anfas jeex mu ni nag benn nafas waaw nga am ko yow muy nokki gu am doole te am valeur mën nga cee jënd sa aljanna boo ko nokkee ci jataay yi yàlla gërëm waaye boo sàgganee nag di nekk ci caaxaan yi ba sa dund mat nee na day waral nga perte gu rëy muy wax nag ginnaaw boo joxee kon farata yi ba noppi maa ngi lay dénk tam ngay sàmmonteeg say cër ak say yëgukaay yëpp nga koy jox yàlla
da ngay bari looy def ay nawafiil mooy ay ndolleen ginnaaw bi nga defee farata yi nga ciy teg ngir jaamoo ko yàlla di ko dolli ko yooyu lañ tudde ay nawafiil mooy naafila yooyu nag bokk na ci di joxe xaalis di wut alal ju leew di ko dimbilee jaam ñi te yàlla tax ñi am xaajo nga leen koy fajal ñi feebar nga leen di faj te yàlla tax ñi aajowoo nga leen di may di woor di julli ginnaaw julli farata yi yooyu yëpp ak di dox mbokk di jël sa xaalis di ko def ci askan week mbokk gi yooyu yëpp Seexul Xadiim nee na day war ngeen am doole yu am doole ca bis penc ba kon loolu looy dencal sa bopp la moo tax mu ni wa bil iktisaabi abadan bil amali bi niyatil xayri bi xayri malali mu ni maa ngi leen di dénk tam al iktisaab mooy ak fàggu ngeen di fàggu abadan ba faw bil amali ci jëf joo xam ni bi niyatil xayri da ngeen ci am yéene yiiw waaw jëf joo xam ne ngeen koy def rek jublu ci yéene ca yiiw rek waaw jëf ju ngeen mën di jëf rek moo xam da ngeen di tàggat seen yaram ci doxi mbokk wala def nangam ci lu baax wala togg ay ñam di ko bernde jëf ju mu doon te nga taxaw ak moom rek te jublu ci yéene ci aw yiiw rek lu baax la bi xayri malali ci lu ànd ak yokkat mooy di jëf lu baax ba mu yàgg nga bëgg a décourager ni man daal damay far bàyyi waaw defal rek yàlla dina la fay. mu ni wa misluha isaalu xayrin aw surur li muslimin doona xaraamin wa surur mu ni wa misluha ak kemam waaw li nga doon def muy jëf ju yiw di ko denc am na kem lu mel ni moom mu ni wa misluha ak kemam mooy lan mu ni isaalu xayrin mooy jotale àggale aw yiw àggale xéewal aw suróor wala mbégte li muslimin ci ab jullit doona xaraamin walif nga koy wax lu naqari wa suróor wala aw ay waaw ba tey bokk na ci yàlla di jàppe sarax boo dencal sa bopp nga dégg xibaar bu neex ci sa mbokkum jullit nga ñëw jottali ko mu njëkk koo jot nga ni ko yow de yëg nga ni may nañ la visa nga xam dina bég wala yëg nga ni da ngay dem Màkka dégg naa ñu la koy wax nga xam ni mbégte ma muy def ca moom mën na laa jural tuyaaba ju rëy ci sa borom waaye nag mu ni bum ca bokk nag nga koy wax yu naqari ku ko jegeñ dee yëgagu ko nga ñëw rek ni ko tell ni ko sa waaja deer yooyu baaxul dafay indi loraange bu ko wax tamit naqar bu metti mu doon wuti dara amu ko demal seeti rek moo gën waaye dikk di ko jotal directement te am na nit ñoo xam dañoo sawar ci information bu bon rek la ñuy gaaw wax ni waaw bu ñu déggee nit wax ci yow safaan rek ñu gaaw jottali la waaw bu ko defee mu blessé la waaye bu ñu déggee nit wax ci yow lu rafet duñ la ko jottali yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la moo tax sëñ Tuubaa ni kon wa misluha ak kemam lu mel ni noonu isaalu xayrin àggale aw yiiw aw suróor wala mbégte li muslimin ci ab jullit lu rëy rëy la doona xaraamin walif nag nga koy jox lu naqari lu wex waaw loo xam ni njàqare la wa suróor wala loo xam ni ay la mu ni ba tey wax ba na nga dencal wax ba na nga dencal lan li nafsika sa bopp waaw nit ku nekk war na am loo dencal sa bopp wax ba na nga dencal li nafsika sa bopp ala tamadi ci ak wéyale looy dencal sa bopp mu ni zaxiratal wirdi ndaxañteefum wird ndaxañteef ci wolof mooy trésor loo xam da nga koo denc waaw def ko ci sa biir nit ku ne war naa am wird woo xam da ngay wéet ak moom yow doo nga koy xam waaw saa boo amee jaaxle woo ko saa boo bëggee wéttali ko sa borom woo ko nit ku ne war naa am wird woo dencal sa bopp di ko dollee ci sa diine moo tax mun na nga dencal sa bopp ci wéyale zaxiratal wirdi ndaxañteefug wird minal awraadi tukkee ci wird yëpp ndax wird yi bari na awraad yi boo ci jàpp te yàlla tax rek da nga fay ko waaw kon na nga wut wird woo xam ni da ngay takkoo ak moom mu ni walaw qalilan donte lu néew a néew lay doon sax li yakkoona fii xadin ngir mu nekk bu ëllëgee ca yowmal qiyaam manfaatan di njariñ loo xam ni dala fay jariñ yowmal jawaa ci bisu tiis ba wa nakadi ak njàqare ka waaw nee na nga wut wird woo taxool moo xam salaatu ala nabi ngay def bis bu jot téeméeri yoon yaa xam moo xam astaghfirullah ngay def bis bu jot téeméeri yoon baax na moo xam yaa salaamu ngay def bis bu yoon 313 nga koy def baax na moo xam yaa latif ngay def 129 baax na donte lu néew a néew la nee na nga wut loo xam ne daal doo ko bàyyi moom da ngay taxoo ak moom wutal ko heure wutal ko waxtu di ko def ngir bu ëllëgee ci bis penc ba mu jariñ la fa nekk njariñ loo xam ni bis bu nu àggee ci bisub
tiis ba di bisub njàqare ku ne tiit yow sunu borom weer ko fa ni la daa doon def lii dencoon ko mu ni waxris na nga xër alal ixlaasi ci ak sellal ca sellal ka wal ixfaa yi ak nëbbu ga anil waraa walif mindeefee di ci xam dara tum dax comme ñu taggeef la dal jazaa yi ca bisub payoor ga mooy lan na nga xër ci sellal di wax lu baax di ko yéene ci sa xol di ko jëf ci sa yàpp yaram sellal sa xol nga génn ci kiñaan génn ci bëgg daraja génn ci ngistal génn ci bañ nit yooyu yëpp ci sellal la dugg di laab di jàpp sanguf sangaayal farata lépp dugg na ci al ixlaas ndax ixlaas dafa am bu biti ak bu biir bi ngay defare sa xol mooy bu biir bi bu biti bi mooy bi ngay defare sa jëmm ba ku la gis sopp la bu jaxasoo yow du la mën a bàyyi mu ni nag kon na nga xër ci di sellal wal ixfaa yi ak di nëbb anil wara ci nit ñi ndax ñaari nit ñi lu baax la ngay def suñ ko xamee rek dootul am payoor bu rëy ca yàlla nëbb ko nit ñi rek sa jox ko yàlla sa borom mi mën a fay mu ni nag soo defee noonu tum dax kon tàggeef la boo ko defee dañ la tàgg de la dal jalaay ca bisu payoor ba ñu àggee ca bis penc ba bu fekkee li nga daan jëf yàlla da nga tax nga koy jëf di ko nëbb yàlla te foofa la lay fay gu rëy mu ni fa jullumaa bariwaana loo xam ni baana feeñ na lëhum ñeel nit ñi feeñ na ci nit ñi minhu tukkee ci naafile goo doon def dégg nga wala jëf ju baax joo doon def falaa yaksuru dootul bari nafahu njariñam la xadan ëllëg isik talaa ba nga xamee niireef na ko feeñal ko ba ko ne tekki ba waaw kon bari na lu nit def mu baax lool am valeur moo xam jàkka la tabax wala juma nit ñi di ko coow waaye bu ko nëbboon moo gën ndax ñëpp a ngi cee julli yàlla moom xam na ni moom bii néeg yàllaa ko moom kiyee ko tabax yàlla xam na ko moom mi ko def xam na ko boo ëllëgee yàlla fay ko waaye ba mu ko weere ni maa tabax koñ bii jumaa ji bu dul woon man duñ fi julli rek léegi nit ñëpp xam nañ su ëllëgee kon bis penc ba sëñ Tuubaa nee na njariñam du bari na mu war a bare donte dinañ ko fay nag mu ni ba tey masalan nit feebar na ñu yóbbu ko hôpital war koo faj nga xam ni yow boo ko joxee 1 million mu opéré wu nga fayal ko te yàlla tax kenn xamu ko bu ëllëgee bis penc ñu door ko faa feeñal ni yaa ko jëfoon fay gi gën a duun waaye foo taxaw ni diw bu dul woon man day dee maa dem fajal ko jeex na bu ëllëgee tuyaaba ji gën a wàññi ko moo tax mu ni fa jullumaa bariwaana la ëpp la nga xam ni baana feeñ na lëhum ñeel nit ñi di ko waxtaane gis ko minhu ci jëf ju yiw joo jëfoon falaa yaksuru dootul bari nafahu njariñam la xadana ëllëg ca yowmal xiyaam isbik talaa ngir dafa fekkoon ñu feeñal lépp nit ñi gis ko kon ñu daaneel foofu dugg bunt bu bees àggale ak yéen téere bi mu ni tanbihaatun wa tatimmaatun axrajtuha min az-zahabi wa ghayrihi nee na lii ma leen di jox nag beneen bunt la tanbihaatun ay yeete laa ci def man sëñ Tuuba wa tatimmaatun ak ay mottali yoo xam dama ko indi ngir mottalee ko téere bi mu ni nag axrajtuha maa ngi leen génnee ñoom yeete yi ak nettali yi maa ngi ko génnee min az-zahabi ci téere bu ñuy wax az-zahab falaa ko jële wa ghayrihi ak loo xam ne sax jëlewu ma ko ci zahab ci beneen téere laa ko jële jarul ma leen fi wax turu téere ba waaye ca laa ko jële mu ñëw nag ak ñun ci yeete yooyu mu ni yee mu ni qultu wax naa man sëñ Tuuba xam ngeen ci arab xaala mooy wax na xiila mooy waxeef na xultu nag moo gën a wér mooy man maa wax sëñ Abdul Ahad waxoon na ko radiyallahu anhu nee na man maa ni ngir bu ëllëgee ñëpp xam ne moo ni woon waaw kon kenn waxalu ko moo waxal boppam sëñ Tuuba nee na xultu man sëñ Tuuba wax na laqad garral la'iinu annaasa mu ni dëgg-dëgg war na saytaane war na annaasa nit ñi nax na leen war na leen li mu bëggoon lépp am na ko ci ñoom mu ni qultu wax naa laqad garral la'iinu annaasa dëgg-dëgg daal ki yàlla jam rëbb ko muy saytaane war na nit ñi nax na leen wastaxalu ba ñuy soxlawoo bi ma yajurul baxsaa ci loo xam ni dafay bicc aw lor nit ñi buñ demee ba tey li ñu leen di dóore ëllëg gënal leen li baax ci ñoom saytaan ni leen man ndax tey ni ma la ko mën a misaale bërëb boo xam ni bala nga faa dugg fay xaalis ay kenn du dem ci concert dugg te doo fay xaalis soirée boo dem di nga fay xaalis loo fa consommé duñ la ko may da ngay fay la ngay déglu lépp lu xaraam la ña nga fay longool te ngeen di caaxaan la nga fay def lépp ak mooy la
nga man caa fay xaalis bu weex tàll pour tàbbi ci biir ànd ak ñu wut ay gendarme yi nekk ci bunt yi di dóor ak i garde te jaral na la ko bu ñu la dóor liif sit nga dugg te yaay fay sa xaalis te yaa ngi bindal sa bopp ay bakkaar kële nga xam ni moom nee nañ ko jumaa jàngi ni yàmbala nga kay julli saa bu duggee du fay dara te saa bu jullee ñu dollil ko tuyaabaam rakkaa yu mu fa dolli gën a dolli boppam ay yiiw ca bis penc ba ñu ni ko kaay sëñ Abdoulaye Diop Bichri mooy conférence tey fii mbedd maa ngi ni yàmbala ñëwal toog café Touba gu la neex naan dañ la koy may beñe bi ñu fi saaf di ko joxe dañ koy maye gerte gi dañ koy maye ginaar yi ñu fi togg ak nag yeeg xar yi lépp dañ koy maye la ngay déglu yiiw la ci yow saa boo dégloo ñu rotal say bàkkaar dindil la ko soo fi faatoo ñëpp rafet ci yow njot boo fi jugee sunu borom bindal la tuyaaba te booba place ñu koy maye nga lànk ni doo fa teg tànk tudde leen ay seer te fële nga xam dañ koy jaay te lépp di mbiru saytaane nga ne ca kon loolu day wane rek ni saytaane jekku na gaay moo tax Sëñ Tuubaa ni qultu dëgg wax naa laqad xarral la'iinu naasa saytaane war na nit ñi wastaxaloo ñu ngay soxlawoo bi maa yajurul ba'sa ci loo xam ne da leen di indil lor bis penc ba wastaxaloo ñuy soxlawoo bi ilmi ci xam-xam boo xam ni bi ilmi maa ci xam loo xam ni laa yanfa'u du leen jariñ fil xabri ci biir xabru bu ñu la suulee sa biir bàmmeel du la jariñ nit ku nekk ngi dang-dangi ci loo xam ni du la jariñ dara ci bàmmeel yaa ngi jéem a xam mbir ma di ko jéem a mokkal di ko jéem a tari te la ngay xam doo dugg ci bàmmeel ba tontoo ko laaj yi la malaaka mi laaj kon lu mu la amale njariñ moo tax mu ni wastaxaloo ñu ngi soxlawoo bi ilmi ma ci xam loo xam ni laa yanfa'u du jariñ fil xabri ca biir bàmmeel wal xasri ak ca pang ma waaw buñ toogee bay teg jëf yi di ber kii moo moom lii kii moo moom lii bis bi ñuy pang mbindee fi di teg seen jëf yi du la fa jariñ dara wa ma laa yadfa'u ñuy soxlawoo tam ci loo xam ni du leen jiñal du jiñ an hum walif ñoom azaba rabbihim seen mugalu borom ñu ngi soxlawoo xam-xam boo xam ni mënuñu caa jàng luy tax yàlla du leen duma bépp xam-xam boo xam ni yow boo ko jaxamee tamit du tere dumay yàlla dal sa kaw koy amul njariñ moo tax mu ni ñuy soxlawoo ci xam-xam boo xam ni mënu leen a jiñal mugalu seen borom bu leen di dal yawmal jawaa ci bisub tiis ba bisub njàqare wan xëmakoo ba nit ñi sax ñu ngi nuur mooy nekk ci benn mbir rek jàpp ni mooy dëgg di nuur fil xafalaati ca càggante ya wal xëwaa ak bànneex ba fi mu ne am na ñoo xam ne ku leen waar ñu mere la waaw boo ko doogoon di wax naan sëñ bi tey ngaa def ni ñun la waaye booy bu ma fontoo waaye yow tax man damay sa morom nga may jéem a expliquer yi ay détails yi man gëwuma yii parce que gëmul loolu li mu gëm mooy mu ngi nuur ci càggantee fam jàpp nañ lii mu nekk mooy dëgg moom li mu mën a dégg mooy nga tegal ko ngeros muy déglu ngerosam wala nga tegal ko dégg nga jaas bu neex muy déglu wala nga tegal ko léegi benn blouse mu kott ndaw sam bëgganteel di baal parce que loolu la jàpp ci la màgget wala nga jox ko butéelu sàngaraam moo xam rosé nga koy jox wala champagne muy naan waaw wala nga yóbbu ko ca terrain football muy seetaan football wala mu dem seetaani làmb dimanche jot mu solo ci yooyu la bëgg a dund ba dund ci jeexam ba dundam di jeex ci la bëgg a dund kon kooku dafa nuur ci càggante mënatu koo bay wal xëwaa ak ci bànneex lu dul bakkanam rek danaan du dëkk waaw ci bakkan képp lay dund lu neex bakkanam rek ci lay dund mu ni fa laysa kullul ilmi naf'an zaxtiwa wa laysa kullul ulamaa'i fi istiwa mu ni fa laysa déet kullul ilmi bépp xam-xam zaxtiwa di boroomuk làq naf'an njariñ wa laysa kullul ulamaa'i déet yëpp boroom xam-xam fi istiwa di yemoo lu mat a xam la du xam-xam boo gis rek dafa am njariñ déedéet am na xam-xam yoo xam yu bon lañu xam-xam boo xam ne da ngay dem jàngi nooy xërëme nit ba mu yàqu kooku jartay xam kooku du xam-xam bu baax waaw xam-xam boo xam ne da ngay not doomu aadama ba mu topp la kooku du xam-xam bu baax waaw xam-xam bu yàq du lu baax loo xam ne zulmaani yu képp ngay jàng yooyu xam-xam baaxul moo tax mu ni kon du bépp xam-xam bu ngeen gis rek jàpp ni amee na njariñ bu leen jàpp tam ni borom xam-xam yëpp a yem de borom xam-xam bi maandu boo ko teg borom xam-xam bi ragalul yàlla ndax nit bu amee xam-xam te ragalul yàlla ku mat a daw la waaw kon nee du borom xam-xam yëpp tam ñoo yemoo moo tax mu ne walay sa kullul ulama yi fi istiwa déet yëpp borom xam-xam di nekk ci yemoo mu ni fa fil ulumi nekk na ci xam-xam yi maa xeetu xam-xam yoo xam ni yu xasil qalba dafay wowal xol
xolub ki ko xam. wa yoojibul kibra dafay waral ak rëy. wa yun si rabba dafay fàtteloo yàlla. cetëtët am na xam-xam yoo xam ni ki ko jàng fara xol ba day far wow. xam nga koo xam ni xërëm képp lañ ko jàngal kooku dina mujj di rey doomu aadama. maa ngi gis benn vidéo rek barki démb sama yaram bi daw nit koo xam ni fàtte na moom li mu doon fàtte ki mu tiim li mu doon fàtte yàlla mi ko sàkk mu téye benn bëy jël bëy wi jël xaatim di ko dugal ci gémmiñu bëy bi jël puso jël ñaari tuñu bëy bi di ko jéem a kebale di ko ñaw di bënn mindeefum yàlla bëy wi du yuuxu yërëmu mais ni ko kon li sëñ Tuubaa wax ne xolam wow na c'est fini sa yëgatul dara moom xol baa wow parce que xam-xam bu bon lañ ko nàmpatal ba màgget ci xolam wow na dootul yëg sentiment moo tax mu ni fa fil ulumi am na ci xeeti xam-xam yi maa yoo xam ne yu xasil xal ba dafay wowal xol bi wa yoojibul kibra di waral rëy waaw am na ñoo xam ne seen xam-xam bépp ci rëy la leen jëme waaw lépp lu ñuy wax boo leen jiitalul ñu mer lu ñuy joxe boo njëkkewul ci ñoom ñu mer daraja rek la ñuy bëgg foo leen jiitalul ñu daal di saboté mbir parce que dañoo rëy koo ci corrigé mun la waroon maa wax sa yoon nekku ci wa yun si rabba di fàtteloo yàlla xam-xam boo xam ne da ngay far fàtte yàlla tey jii bokk na ci mbokki franc-maçon yi gis nga leen parfois ci seen gëm-gëm yi dañ lay fàtteloo yàlla dañ lay wax fii ne yooyu amatu fi yaay fàggul sa bopp doo gëm sax ne yàlla am na kon yooyu yëpp xeeti xam-xam yu bon a bon la mu ni wax hakaza naka noonu fil ulama yi nekk na ci borom xam-xam yi xawmun ay gaa yu ñuy wax borom xam-xam lañu yoo xam ni jazaa'uhum seenu pay radan ëllëg radan mooy alkande walawmu ak yeddeel fi ne bari na ci borom xam-xam yi ñoo xam ni ñu ngi leen tudde borom xam-xam waaye ëllëg sunu borom di leen ca faye lu dul ñu alag leen ak di leen yedd ca bis penc ba wa fi nizaami cheikhina alxilaali radiya anhu llahu zul jalali al ilmu ma aksaba xasiyata al alim fa man qala minha fa jahilun mulim xultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi madxin la yarim wala allazi yutlabu li tasabuqi aw il munafasati kal munafiqi wala allazi yutlabu li tabaduri ila al fatayi wal qadai dairi cheikhul xadim nee na wa fi nizaami cheikhina alxilaali radiallahu anhu borom xam-xam bu mag la sëñ Tuubaa ni bokk na ci woy yi nga xam ne sunu sëriñ ba alxilaali woy na ko mu ni radiya anhu llaahu yàlla na ko yàlla gërëm zul jalaali yàlla mi yor màgg tey borom màgg bi bokk na ci lam fa wax nee na al ilmu xam-xam bi maa mooy bi nga xam ni ak saba xam-xam dëgg soo koy laaj nee na maa mooy ba nga xam ni ak saba dafay fàggu xasiyatal alim ragal yàlla mi aji xam waaw al ilmu ma ak saba xasiyatal alim kon alxilaali radiallahu anhu nee na xam-xam dëgg soo koy laaj mooy bi nga xam ni dafay fàggul ki ko xam mu ragal yàlla mi aji xam jépp xam-xam bu lay yóbbu ci ragal yàlla kooku ay ngeen gi xam-xam mu ni fa man xalaa koo xam ni wéet na min xaa ci xeetu xam-xam boobu nga xam ni mooy ànd ak ragal yàlla fa man xalaa min ha koo xam ni neen na ci ragal yàlla kooku mu boole waale kooku xam-xamam fa jaahilun na nga xam ni kooku aji réer la mulim yoo xam ne dina jëf ëllëg lu jar ñu yedd ko mu ni qultu man sëñ Tuubaa nag maa wax ni fa laysa yanfa'u déet muy jariñ al abda jàmba ulum xam-xam yoo xam ni yarumu xaa moom jàmbi da koo sàkku li xubbi matxin ngir bëgg ñu koy tagg laa yarim tagg goo xam dootul dog waaw xam-xam boo xam day bëgg rek saa waay seet amul morom képp moo tax muy sàkku xam-xam nee na boobu xam-xam du jariñ mu ni walal lësi ba tey xam-xam bi amul njariñ mooy bi nga xam ni yut la bu def koy sàkku li taba duri ngir bëgg a gaawtu ilal fata wii jëm ci def fatwa waaw mooy ubbee jëm ci ubbee am na ñoo xam ne ñu yàkkamtee nit juum ci mbooloo ba ñu la du noonu waaw bëgg laa wan ni xam naa ko waaw boobu xam-xam baaxul koo xam ni buñ la laajul sax gaaw di ubbi nit ñi da ngay bàyyi bañ laaj ni lii nan mooy réparation bi nga door koo leeral mu ni wal qada iddairi déet tam xam-xam boo xam da nga koy sàkku ngir bëgg di faj aajob ko loru rek bëgg ko loru rek gaaw nga ne ko man maa lay fajal sa aajo soo ñëwul doo wér waaw yooyu xam-xam it baaxul
kon ñu taxaw foofu wala xaaral ma dolli benn bayit wala lësi du caaginu xam-xam boo xam ni ba tey yatlubuhu da koy sàkku al insaanu nit ki li ajli an yaabuduhu ngir jublu ca anamuk nu jaamu ko al aqraanu maas ki di ko jaamu waaw nee na wala lësi ba tey du caaginu xam-xam boo xam ni dañ koy yatlubuhu da koy sàkku al insaanu doomu aadama bi li ajli an yaabuduhu ngir jublu ca mu jaamu ko al aqraanu ak maasam waaw bëgg a nekk rek boroom xam-xam pour ña nga bokkal jamono ñëpp mel dañuy mujj di la jaamu boobu tamit baaxul waaw ka am xam-xam dëgg sax bu dajeeg ña xamul dara du jàpp ci boppam ngëneel gu mu gis ci ñoom waaw bu julli jotee sax mën na ni kenn demal waaw du soxla ay jiite waaye da ngay gis ñun fii ku xam lu tuuti ku jataay bépp nekkoon téeméeri personne mooy taxaw du xaar ñu ni ko jiital taxaw ci kanam parce que day gëm boppam jàpp ni moom rek a war a xam yooyu yëpp njuumte la ci kuy wut xam-xam kon ñu taxawandi foofu ba beneen àllarba lu ma ci waxtu mu dëng na ngeen xam ni man mu ñàkk solo mii te ñàkk xam-xam maa ko doon jéem lu ci jub Seexul Xaddim mi ni ko taalifal ci tasawuf yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla fay ñëpp ñu doon teewlu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen safoo fuñ toll di leen baalu xaq di leen baal di leen ñaanal seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf